boo bëggee jot bépp vidéo bu jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et cultures du mouridisme. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu fi ñu leen daan baaxoo nuyoo fii ci daaray Nour Darayni Touba Caaroy Géej tey nag ñu ngi ànd ak yéen ngir jëm Touba ci dëkk bu tedd ba bàyyi koo fi tey ci samedi le 1er février dëppoo ak juróom benn fan ci weer wii di maamu koor ngir dem ca Cheikh Sidi Mbacke ibnu Cheikh Abdoul Ahad ngir ñaani fa ndigal ñu ngi egsi ci Touba ginnaaw bu ñu egsee ci Touba dëkk bu tedd ba nag ñëw nañ fii ci barab bi nga xamante ni mooy kër sëñ Sidi Mbacke ibnu Cheikh Abdoul Ahad di ab xalifaam fii nag la ñu ànd ak jëwriñ sëñ Mame Lamp Ngom ak yenn ci taalibe yi ak jëwriñ ju ñuy wax sëñ Bamba Amar ñu ñëw ba egsee ci kër sëriñ bi nag door nañ ci njàngum xasida barkeeloo ko ci barab bii nga xamante ni mooy kër sëñ Abdoul Ahad gu mag bi ñu dooree nag ci xasida yi nes tuut rek sëriñ bi xamal ñu ni yëkkati leen xasida yi te ñëw waaye bu leen ko dagg ci lañ noppi ca xasida googu ànd ak kilifay daara ji ak ki nga xamante ne moom la sëriñ bi teg ci bunt bi ñu ànd ci sëriñ Sidi Mbacke ibnu Cheikh Abdoul Ahad di ab xalifaam ngir toog ak moom leeral ko liggéey bii nga xamante ni moom la daara ji fas yéenee def muy le 8 mars incha allahu taala fii nag lañ egsee ci kanamu sëriñ bi sëñ Sidi Mbacke wéyal ci njàngum xasida bi toog ak jëwriñ sëñ Mame Lamp Ngom mi nga xamante ni mooy jëwriñu daara ji waaye ànd nag Cheikh Ahmad Bamba Amar mi nga xamante ni kilifa la ci daara yi Nour Darayni waaye fii ci Touba ñu ànd ak ñenn ci taalibe yi toog ak sëriñ bi fii ci lañ matalee ci njàngum xasida mi toog nag fas yéene waxtaan ak sëñ bi fii mbokki taalibe yi ñu ngi ñëw kenn ku nekk saafonteeg sëñ bi nuyoog moom sëriñ bi laaj la saw sant ngir ràññatle la toog nañ fii nag sëñ Bamba Amar moo jël kaddu jàmmasanteeg sëriñ bi ñu door nag ngir waxtaan ak moom bis bi nga xamante ni moo ñu yëkkati mooy sant sëñ Abdoul Ahad gi nga xamante ni Nour Darayni ñoo ko fas yéenee def le 8 mars fii ci Touba Caaroy Géej. maam donge ñu ngi lay nuyu te di la siyaare comme liggéey bu ñu daan liggéey bu yàgg ci jamono yi ku baax Cheikh Abdoul Ahad yàlla dogal boobu sëñ la sax waxoon na ne moom moo jiite liggéey bi ndax booba xat-xat yu Caaroy Géej xat lool ci bañ xasida yii ñu nekk te ne ñëw dikk wax ko mu ne moom moo ne ci bopp ba daal ñuy xamal nenu ku dëggal dana ci nekk ku dëggalul dana génn ci bitti looleen day dox di dox ba xam ne ñii booba am na ñoo xam ne ba gënee gun jamono ñun ñi ci liggéey booba lañ bokkoon sant guñ ci sant Sëñ Bilaat nag ci liggéey boobee ak jàpp gum ca jàppoon ñu jàppoon nag ci mars bii ñëw def fa sant Sëñ Bilaat ñu ne ñëw yëgal la ko ngir yaa fi sëriñ bi te di la ci ñaanal fan bu gudd ak wér nga ñaanal nu ci ban tas seen ngërëmal sëriñ bi loolu moo doon tànk ndigal li nga nekk rek ndigal moom doo am ñaari yoon la muy waxoon rek daa du ko ji jërëjëf moom day sëñ bi noonu jégalu bu baax a baax ni ñu ko sëñ Bamba waxee noonu it la ko sëñ bi waxe woon ndax it ba nga xamante ne daayira bu ñu fa taxawali day am ay gàllankoor sëriñ bi nii la def loxo bi sëñ Abdoul Ahad tudde ko Nour Darayni samp naa ko te kenn mënu koo daane di ko suuxaat nag la ca teg te fii mu toll daayira bu fa nekk la ko wér tey daayira bii mooy ndeyam ci fanweeri at ak juróom ci ren bi yàlla dogal it ba mu fekkee waajuram wa Seexul Xaddim ba léegi nu koy defal bis
bés bu ne nag daanu fi ñëw am na ci yoo xam ne Bamba mi sax lan doon yebal mu ñëw ma am tàggoo si wante da di lañu lan ñu fi waxoon ne maanaam bésub Sëñ Abdou Lahad ku ci def lu rëy am du rëy ndax daawut dugg ci lu tuuti wante loolee maam gis nañu ko te teg nañu ci bët te it xam nañu yaay Sëñ Abdou Lahad bu wér ñu di la ci ñaan te di la ñaanal nag nga gën a yàgg fii di ko liggéey ci kàttanug Seexul Xaddim ci kàttanug Seexul Xaddim ñaan gi moom nu ngi koy def waxtu wu nekk te it wax dëgg yàlla tout tànk yi it am nañ ci pas-pas boo xam ne yéeme na waaw am nañ ci pas-pas lool boo xamante ne yéeme na te yokku nañu it ba yëg ni it yokku nañu waaw loolu nag mooy bis bi nga xam ne moom la ñu war a def muy maanaam la 8 mars waaw moom la ñu ko jàpp pour maam def ko ci ndax ba ñu ko tàmbalee bu njëkk jotoon nañ cee def waxtaan waaye ñu xam ne bésub Cheikh Abdou Lahad bi mooy bés bi ngay def yow waaye nag bu jàllee nag bés bu nu mën a jàpp sant ko ci gërëm ko ci jàng ci xam ne ndax ñu ngi ciy jàng lu war a mat 20 kaamil ak juróom-ñett daaw jéeg jàng nañ ci lu war a mat téeméeri kaamil te lépp moom la ñu koy jàggaleel moom lu mu jot rek ñëpp jot ci moo tax maanaam bis bi ñu bëgg nga ñaanal nu ci jàppale nu ci dimbali nu ci ba li nu yéene maanaam nu mën koo eggali ci loxol Cheikh Abdou Lahad te lu tegu ci sa loxo tegu ci loxol Cheikh Abdou Lahad Mbàkke jërëjëf noo ngi ñaan nga yàgg fi te gudd fen ci kàttanu ko Seexul Xaddim tey jégalu ci kàddu yi bu baax a baax waaw jëf Mbàkke sëñ Bamba moom daal daanaka wax jëf mu yóbbaale wax alhamdulilah wax moom amul njëriñ jaajëf ginnaaw sëñ bi ma leen ko digaloon yéen a nga ci la mu leen waxoon dara du ko dindi alhamdulilah Mbàkke ba si da ngeen dëgg lu ko dëgër waaye lu ko delloo ko daan bët bu jëlaat alhamdulilah am nag daanaka amul lu jërëjëf Mbàkke moom digale moom topp rek jërëjëf Mbàkke topp rek la jëm jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke sant nañ bu baax jëf ñaan nga yàgg fi lool tànn ak wér liggéey suñu tubaab bi ne sa kanam lépp yàlla ñëw te woyof caare bi ngeen koy def waaw caare waaw le 8 mars xaali mu téye loolu donc ay taalibe loolu ñaanoon na ko loolu daal la njiitu woo ñëpp yàlla suñu wàllu suñu taalibe da yéen a liggéey sëñ bi yàlla na ko liggéey taalibe moom waaw baax a kon xanaa ñaanal rek waaw jërëjëf allahumma amiin jërëjëf sant nañ bu baax jërëjëf أجام منزا إن الذين إلى زادوا زيارة فرح دارين أوزار إن الذين إلى زادوا زيارة فرح دارين أوزار إن الذين إلى سرسار غزادوا زيارة فرح دارين أوزار boo bëggee jot bépp vidéo buy jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et culture du mouridisme.